nuyu. maa ngi lay fay DJ Yves. mbaa yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm bu baax. waaw Abdou Nguer mbirum Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moom moo di Mame Mbaye Niang ñu woowoon ko le 2 février mu waroon wuyu ji finalement mujjul dem ban jàngat ngeen ci am yéen ñi nga xamante ne ba léegi yéen a ngi topp mbirum Adji Sarr. waaw bon Ousmane Sonko moom dafa ne Mame Mbaye Niang dafa sàcc 29 milliards. te 29 milliards nag boo ko sàccee ci mim réew ñun am nañ intérêt que mu feeñ. te comme moom xam na wax dëgg yàlla fu ko Mame Mbaye Niang luubale gis na rapport yi yëpp mu yore ko vraiment war na ko mën a yóbbu ñun ñu xam Mame Mbaye Niang fu mu dugal suñu 29 milliards. waaye nag man li ma ci jaaxal. dafa taxawaat mu ne rapport bi ci internet la ko liir. mu jaaxal ma lool nag. xaw ma da doon fo xaw ma nu mu demee noonu. rax ci dolli ñu jox ko convocation ñun ñëpp jàpp le 2 moom boo yoon na ci nopp askan wi. Ousmane Sonko le 2. le 2 jot mu taxaw mu ne jotuma convocation. à ma grande surprise huissier bi mu ne yóbbu na convocation bi këram mu ne ko nekkuma sama kër maa ngi chaise ba. mu dem ci chaise bi mu ne ko effectivement demal sama kër nga joxal ma ko sama gardien. mu dem jox ko gardien Ousmane Sonko ñëw ba le 2 jot mu ne moom gisul convocation. yor ballon nee mbedd mi nee na day football di fontu maanaam Ousmane Sonko day fontu république bi. loolu nga jàpp. loolu moo am. parce que lu toll ne justice convoqué la. ci loo jotee ak sa nawle. parce que problème Adji Sarr ni la fi defoon. dañ ko porté plainte. mu ne du wuy ji ndax député la. ñu levé immunité parlementaire am mu ne du wuy ji. nee na sëriñam ñaan ko. ñu convoqué 9h a génn këram. ba 15h mënul àgg fañ ko woowee. te juge bi soxla woon ko 9h. tey Mame Mbaye Niang porté ko plainte procureur jël dossier bi jox waa DIC. waa DIC woo ko ne ko ana rapport bi mu ne damaa juum IGF laa wax. ñu ne ko waaw léegi dama indi rapport IGF bi mu dem ñëwaat ñu ne ko ana rapport IGF bi mu ne du ma leen ko jox. juge bi laa koy jox. procureur ne leen kon boucler leen dossier bi jox ma ko. ñu boucler dossier bi jox ko mu yóbbu ko jox ko citation ne ko léegi ñëwal tribunal kon nga jox ñu rapport bi. kon vraiment waroon na ko yombalal. mais est-ce que jàppul ne li ñuy wax justice à double vitesse maanaam moom wóoluwul justice bi comme ni nga ko yàgg di waxee que même bu fekkee am na aussi ay rapports yu leer bu demee sax mën nañ ko ci indi lay jafe-jafe. non wóoluwul justice bi loolu du wax. kon du wax naa dem tribunal fa laa ko yóbbu. dafa waroon ne rapport baa ngi joxewuma ko waaye ndax wóoluwuma justice. mais dane su ma demee justice dinaa ko yóbbu. kon wóolu na leen. léegi nag justice boobu ne ko di nga may indi rapport bi kaay jox ma ko. mu ne maa lànk ñëwuma yor ballon di taxawaat. mais kii daf ñu yàpp. vraiment kii daf ñu yàpp daal daf ñu yàpp. léegi loolu est-ce que aussi état bi ñoo war jël seen ay responsabilités. non si waaw parce que dinañ ko jël parce que fii kuñ fa woo di nga wuy ji nag. moo xam kay ñu woo la 1 heure. ngay taxawaaloo ne ci mbedd yi. amul problème waaye kuñ fi woo di nga wuy ji. ku alaaji woowu faa nga wuy ji. léegi nag wuy ji boobu noonu nee nañu dañ ko puusaat ba le 16 février. te nee nañu am na droit bañ a wuy ji ñetti yoon bu ko neexee. avocat mi ñoo neen juge bi na leen may. ñoo ñaan pour ñu may leen ba le 16. Ousmane Sonko amul droit bañ a wuy ji sax. parce que moom moo ne. rapport bi mu ngi ci moom. mais Yves. li nekk ci sa loxo kay. demal jox gars yi rek. ñu xool nga dem ñibbi. yow da nga jàpp dafa am lu muy tiit ci loolu. ah xanaa yorul rapport bi. bu ko yoree. loolu du problème. est-ce que tey bu demoon tey ci wuy ji boobu noonu. ak li ko état bi jàppal yëpp. ci xaar bi ñu koy xaar ci procès. li nga xamante ne mooy Adji Sarr mu jàpp ne lépp complot la est-ce que jàpp ne aussi mën nañ ko indil problème ci wuy ji bii nii. bu fekkee mu ngi preuve yi mu tuumaal Mame Mbaye moom. non du fa am benn problème. waaw parce que réew mi moom réewu démocratie la. réewu justice la. waaw. jàpp nga daa mënul am problème. non bu fekkee moo ngi preuve yi. mënul am problème. est-ce que mënuñu modifier ay affaire wala modifier ay preuve ak yu demee. non preuve yi mu nee na moom. ci déclaration bi seetaanoo ko nee na. preuve yëpp mu ngi ko téye. nee na moom preuve yëpp am na ko ba téye ko. léegi mais nee na moom diffamé wul wax na ko ci. Kër waaw moom nee na preuve yi mi ngi ko am kon diffamé wul. léegi après na yóbbu loolu rek. amul benn problème. bu yóbbu preuve daal jàpp nga ne mën na ci bañ a am benn problème. non ko koy téye xanaa nekkatuñ ci. mais Mame Mbaye Niang dafa am nu mu ko artoo nag wax ne bu yóbboo ay preuve mu woon li indi na ay preuve man ma dem joxe sama bopp. police Mame Mbaye Niang xam nga Mame Mbaye Niang gor la. parce que xam nga lu tax mu nekk gor. coow lii bi mu fi jógee. dafa démissionné ne kaay leen ma leeral ko. ay kilifaam xam ne lii ay caaxaan la ñu ne ko continuer sa liggéey. maintenant nag kon. jàpp nga ne daal moom Mame Mbaye Niang mu ngi taxaw fu wóor Sonko moo taxaw fu wóor Sonko biñ ko jiñaa yàkkataan démissionné wul.
dana samay immunité parlementaire nangam sangam ah loolu la mais Mame Mbaye bi problème yi jógee rek dafa ne day démissionné pour ñu man koo dem setal deram loolu nag penc bi baaxoo wuñ ko fi gis penc bi ñu jiiñ la nga démissionné yomb fi kon Mame Mbaye def na acte noble bu ci continuer di harcelé wu ci kawam nag mais na jël ay matukaayam d'accord ñu jugee ci mbirum Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko ñu dem ci affaire Sweet Beauté ba léegi gis nañu ne le 9 février nee nañu déclaration bi nga xamante def nañ ko ak accusation bi nga xam ne def nañ ko jeudi bii nii appel bi dañ ko déposé ci avocat yi pour ñu mën a dem wuyu ji le 9 février ci mbirum chambre d'accusation Sonko est-ce que dafa war a dem wala dafa war a toog Adji Sarr dafa war a dem wala dafa war a toog. non Adji Sarr lii moom yoonam nekkul. ok Sonko. avocat bi bëgguñ mu dem procès. ñu attaqué procédure bi. li juge bi renvoyé affaire yi chambre criminelle. nee nañ jaaduwul. te ñoom nag dañ ko yéex attaqué. dañoo yéex. avant ñu doon boucler dossier bi. la ñu waroon a attaqué. procédure bi. mais dañoo bàyyi ba ñu boucler dossier bi ba yóbbulee pour ñu àtte leen. foofu ñoom avocat yi. mënuñu attaqué loolu. wala avocat Ousmane Sonko yi avocat Ousmane Sonko yi duñ ci am ndam. bu doon dene juge bi dafa rendre ordonnance de non-lieu. procureur mën na attaqué ordonnance boobu. dem chambre d'accusation. ñu atte ñu xool procureur bi ak juge bi layoo. juge bi nay argument yi tax. mu non-lieu. kii indi argument yi tax mu war a dem chambre criminelle. mais bu dee yow mi nga xam ne yow lañ inculpé wala ki ñu inculpé bu demee chambre criminelle moom amatul sens pour def benn recours wala benn contestation ba yoon di tenir ci compte. ma xam jàll moom àdduna du neex bañ delloo ko dossier bi c'est fini. pare na ci moom. moom pare na ci dossier bi nii pare na ci. jéem ko lan lañ doon lan la Ousmane Sonko da wax naan ay Maham Diallo bu njëkk daf ko tagg ñu naan ba ci biir mu ne moom sax ci la bokk. waaw parce que dañ ko doon baab. ok dañ ko doon baab. di ko jéem a jënd. di ko baab. loolu la woon. mais Maham Diallo newulu fi Ousmane Sonko nekkul fi Adji Sarr. parce que piste yéen bu dee ubbil na ko Ousmane Sonko pour mu setal deram. lu mu am ci preuve laaj na ko ko. Ousmane Sonko dëgër bopp bañ. ne ko du ma la tontu. mais ma xam mënu ci dara lu dul yóbbu leen ñu àtte leen. d'accord am na aussi beneen révélation bu Françoise Hélène Gaye def. waaw ci émission bi am Sen TV muy nu mbelaan wax ne Ousmane Sonko dafa nekk seer waaye am na benn dellusi boo xamante ne dellusiwaat na fa bi mu ñëw am na lu mu seetlu mu mel ni caméra mais caméra boobu noonu moom wóor ko ndax caméra la. nekk de boobu dañ koo filmer est-ce que kon li ñuy wax ne Adji Sarr dafa may vidéo dëgg-dëgg vidéo yi est-ce que existé na. waaw Françoise maa ngi koy nuyu moom lu mu wax ci dossier bi dëgg la. parce que am na lu mu ci xam. te jege na Adji. booy dégg Adji lu mu koy woowee tata. sama yaay. kon jege na ko li mu ci bëgg a xam mën na ko ci xam. loolu moom. bu ko waxee man dama koy dëggal. d'accord wax na aussi ne docteur Alfousseyni ndekete moom moo jëli Adji Sarr ànd ak Seydi Mouhamed Mbaye yóbbu ko hôpital mais nit ñi amuñu révélation boobu. mais nit ñi tam xam nga dama yaakaar duñ bàyyi xel ci. médecin bi ñu doon wax moo jëlee Adji. ñoom nit ñi est-ce que doon nañ bàyyi xel. ban médecin la mais musuñu wax tur dañ ne médecin rek. léegi ñoom nag am na loo xam ne xel moo koy mottali. ok médecin biñ ne. moo ko yóbbu. xam nga lu tax waa Pastef nanguwuñ ko siiwal. parce que xam nañ ne Alfousseyni la. moo tax ñu ne Sidi Ahmed Mbaye ko jël si ak benn médecin mais médecin boobu c'est Alfousseyni Gaye. moom la François leeral keroog. waaw Alfousseyni moo ñëw jël si ko moo ko yóbbu defal ko prélèvement. te nee nañ Alfousseyni moom xaritu Mamour Diallo la ànd nañ plus de 30 ans ñoom ñaar. waaw ma Alfousseyni sama goro man ki ma may jabar. xaritu Alfousseyni la. su ma demee këram. des fois bu ma fa demee danaan ma Alfousseyni léegi la coupé ak man wala lii wala la. keroog biñ ci waxtaanee. mu ne ma Alfousseyni léegi la coupé ak man. ma ne ko Alfousseyni lii la bind. ma wan ko rapport médical bi ne ko lii la bind. ma ne ko kon moom amatul lu wax. parce que moom moo jël xale bi moo ko prélevé moo bind lii nii. kon moom dafa waroon taw rek jàpp njàmburam. ba wax ne ki ko def nii dañ ko war a tëj. waaw du ko baax. waaw nee nañ bi mu xamee Ousmane Sonko la te la dellu ginnaaw. waaw commencé di def yii n'importe comment lii mag bu toll ne moom. war na dépasser lii. parce que day tax lii. ordre des médecins. fi ñu tegoon Alfousseyni Gaye day wàcce boppam. moom lan la mën a risquer actuellement ci dossier bi. dañu bëgg a sauver Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moo mën a sauver boppam. mënuñu ko sauver ñoom. parce que gis nga DJ Yves viol ay fee la. du ay wax nii de yaa fi jaar yaa ma romb déedéet
viol dañ ne tout acte de pénétration boo xam ne borom nanguwul kontaanul àndu ci surprise menace contrainte viol la tout acte lañ wax nag acte boo mën di def moo xam bant nga ko defee sa baaraam ak loo ko mën di defee def ko jëmale ko ci jigéen te nanguwul ànd ak violence contrainte menace viol la ñu ne soxna si nga takk ci biir kër gi di sëy ak moom ba benn jour mu ne tey bugguma sëy nga forcé ko da nga ko violé xanaa looloo gën a sew ki nga fekk ci bërëbu liggéeyukaayam nañu bàyyi justice tranché ñu àtte dëgg parce que suñ defee nii jigéen Sénégal kon tey fan lañ jëm. d'accord mais mën nañu aussi wax ci ba léegi vidéo yi nga xamante ne jàpp nañ ne Adji Sarr yor na ko li Françoise wax tey bu fekkoon yor na vidéo yooyu noonu mu dëgg-dëgg nekk ay vidéo yoo xamante ne yu réel la est-ce que jotul woon mu présenté ko bu yàgg te mu naan téye naa vidéo yi maa ngi ak moom may xaar procès. Adji lu muy présenté dafa am loo xam ne da nga koy jox juge bi mu téye ko wala nga jox ko procureur moom moo koy téye procureur téye ko versé ko ci dossier bi mais amoo droit dem wane ko ci kanam amoo droit avocat di ko diviser parce que boo ko xasee diviser amatul valeur juridique ok defe nga ne audio yu am valeur juridique nañ ko jox dof boobu nekk Canada mu koy divulguer voilà lépp lu am valeur juridique dañ koy jël versé ko ci dossier bi Babacar Touré ak Ousmane Sonko bi ñu woowee sama copain boobu di ko wax pour mu yóbbu Adji Mali pour jox Adji 40 millions loolu koli am na ci yoo xam ne jox na ko àttekat yi ok te kenn yëgul capture seen appel conférence boobu mu ngi koli loolu la mooy preuve yoo xam ne doo ko jël di ko divulguer ci mbedd mi da nga koy téye jox ko juge bi te Ousmane Sonko ak Babacar Touré ñoo nekk ci biir appel bi nekkoon nañ jox xale bi 40 millions pour mu dem Mali léegi ñoom bu ñu amee yeneen preuve dañuy dem verser ko ci dossier bi te toog tëj seen gémmiñ mais mënuñ di ko jox ay MC ay Mola non yooyu amul sens quoi. d'accord ñu jeexal tey gën na ne dëgg-dëgg procès dina am ak li ñu commencé woon nan foog kilifa yi ñaan ñu bàyyi mu sedd bu ko dee procès du am. procès dina am moom jeex na tàkk procès day am par force. jeex c'est fini. procès bi kay moom kenn mënu koo werante woo. même président Macky Sall bu ko kilifa yi ñaanoo mënutul dellu ginnaaw. président Macky Sall lu ci yoonam ci kuñ tooñ. dañ ko cee tudd ne. xam nga kuy def médiation. if kilifa diine yi bu ñuy def médiation. dañuy dem ci Adji Sarr. ne Ousmane Sonko baalul Adji Sarr. loolu mën na nekk. mën na nekk ne Ousmane Sonko baalul Adji Sarr. bu baaloo ñu def non-lieu. mu dem non-lieu passé na mu dem ne ko baal ma. Adji dem retiré plaintam léegi nag mu des Ousmane Sonko. ak justice. maanaam même bu Adji baalee sax. justice day continuer li mu war a def waaye léegi moo tax ma ne médiation. booy def médiation. da ngay fekk ñaar ñi nga xam ne dañoo jote. man ak Yves ñoo jote léegi damay ñëw ci Yves. ne ko Yves baalal Abdou Nguer. te médiation ñi ngi koy def ci loo xam ne luñ mën a réparer la. ok tey bu dee damaa jël sa xaalis. nga porté ma plainte ñu tëj ma. ma mën a delloo xaalis bi mën nañ def médiation. bu dee damaa jaay sa kër. te ma mën ko delloo. mën nañ def médiation yooyu médiation ko. mais dafa am loo xam kenn mënu ko réparer mooy crime. ok ray nit. du luñ mën a réparer bakkan bi du dellusi. viol mënuñu ko réparer. da am yoo xam ne boo ko defee société bi nga tooñ quel que soit les résultats dañ la war a àtte. ok moo tax justice bi ante Ousmane Sonko affaire am warul yàgg sax te man gëm naa ne d'ici mois de mars. dinañ ko vidé mu jeex ku ne dem bàyyi. kon ñu bàyyi ba mars ba mbiri xewoon. ñu vidé ko ci mars bi nii. non non faaw. requête bi ñu dugal. faaw chambre d'accusation statique. wax lu mu ciy xalaat. après juge bi doog a procureur doog a mën a fixé date. def li mu war a def. parce que procureur tamit. du def na ko su dul noonu. te gis nga procureur de la république. PV boobu mu yoroon. tuddee ko PV Ousmane Sonko. daa am lu ci gendarme bi bindoon Touré. ok mooy Bassirou Gueye bi mu. waaw loolu mooy am lu ci capitaine Touré bindoon. ok li tax Bassirou Gueye ne leen génne leen ko. parce que dafa bind ne capitaine Touré da ne Ousmane Sonko effectivement dem na ci salon bi te tëdd naa xale bi. loolu la capitaine Touré loolu la fa bind. ok Bassirou Gueye ne leen dindi leen ko parce que Ousmane Sonko digloogu leen ko. kon waru leen koo waxal lu mu loo xam ne taxawul. ba mooy PV bu njëkk bi. waaw. ok moo tax Bassirou ne leen li ne ci bii. bee moo gën a sedd bii ma yor. ok parce que li ko fa Touré defal. bu fekkoon daf ko maintenir. mooy lan Ousmane Sonko avoué na ne dem na fa tëdd na xale bi. loolu la ci Touré def. pour xam nga lu mu ci jublu woon. pour bu Bassirou Gueye sàgganee ba PV yooyu romb ba dem ci juge bi. avocat yi Ousmane Sonko dañuy attaquer procédure bi.
ok te dañuy am dëgg ci procédure bi day yàqu. Touré loolu la ci jublu woon. ok moo tax bi ko procureur yëgee ne leen dindi leen ko ba mu set parce que Ousmane Sonko ñëwagul. pour wax dégloogu leen ko. ok kon amu leen droit ne. dem na fa wala tëdd naa ak moom. Ok. amu leen ci benn droit dindi leen ko ba mu set. moo tax Bassirou ne leen bii. moo gën a soxor ci yéen. ok capitaine Touré nag boobu la sàcc photo ko yónnee ko Ousmane Sonko ci WhatsApp. ok ñu yor ko di dof li ci kaw nit ñi. naan PV bi PV bi voilà boobu la. ok loolu nag la Bassirou ne na dañ parce que foofu moo doon may avocat Ousmane Sonko yi ñu attaqué procédure bi. d'accord kon na nga jàpp ne capitaine Touré dafa trahir. dafa trahir armée def na Ok. pexe bu ne. yàlla naxasal ay pexeem rek. mais suffit que bu jotoon preuve yi xale bi yor da ko doon disparaître kenn dootu ko gis jël na téléphone xale bi vérifié na fu ne. moo tax mu naan message ma fi gis benn naara ko fi yónnee benn Pël Fuuta parce que message bi Ndeye Khady Ndiaye yónnee ci Adji Sarr ne ko Ousmane Sonko ngi ñëw. Adji kam ko dénk capitaine Touré xamul kooku. ok dañoo jàpp ne Adji benn petite gamme la nii. ñu bëgg a dox ci maayanam. mais capitaine Touré dem na ba ci biir xam na ne kii. moo ma sut lees. d'accord Abdou Nguer ñu ngi lay gërëm. jërëjëf.